am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko xam ne nit ku nekk am na jikko nit ak jikko. yaa ngi si jàmm. mbaa yaa ngi ko. gëj naa la gis. taay raar nga de. bàyyi nga ma de. non ni mu demee la. bàyyi nga ma de. waa si loo ne. maa ngi nii sant naka bagage yi. nekk ci liggéey bi. gën nañ gisa nag. trop quoi. gën nañ gisa trop. naka liggéey mais nag yow la ah. mais temps yi nag booy dëkk bi temps yi mooy loolu de. ah mais gis nga rek. leer moo war a suñu toogaay bi. waaw gis nga liggéey amul. liggéey amul jamono neexul. jamono neexul waaye. mais nag mais sant yàlla rek. loolu neex yàlla aussi. alhamdulilah sant yàlla bu baax daal ñu ngi ci góorgóor daal yàlla baax na. mais nag booy mere naa la torop su ma la waxee dëgg. mooy mere naa la. déedéet waaye sama doom day. billahi mere naa la parce que bi mu mujjee toog man ak yow am na lu ñu waxtaane woon fàtte woo ko. si wax nga dëgg. ndax waxoon naa la ne dinaa fi ñëw jël si la ñu ànd dem jëli soxna si te boobu ak léegi gisuma nga woo ma te woo naa la plusieurs reprises mais bu ma la woowee sa téléphone day sonné doo décroché. yaay. mooy tub naaj bi. waaye. te dama laa bëggoon laaj dara. comme yaay comme que man ab taw bu góor laa te sama papa nekk fi yow ëllëg tey boo fi nekkul woon yàlla na yéex nan laa war a comporté wul. Papito laajoo ma laaju xale de laaju magum jëmm nga ma laaj te umpale woon ne nag yaa ngi jëm mag dootoo xale waaye dama bëgg nga dalal sa xel yoon wi ma la teg bu ci mës a wàcc bul changé benn yoon yàlla na yeex tey bu ma fi yàlla jële woon it dinaa la teg ci loxo yoo xamante ni doo jooy ndey doo jooy bàyyi côté boobu moom bëgg naa nga dalal ci sa xel dégg nga. xat-xatu àdduna yaa gën a xam xat-xatu àdduna rek mais jàppal ni tout le temps sama xel a ngi ci yow ndax li ñu waxtaane woon lu ma ñor la lu ma bëgg la tamit. xam nga nag lu ma bëgg nga jóg ndànk ñu préparé dem jëli soxna si nam gën a gaaw loolu daal mooy li ma fi indi mon frère. waaw loolu dëgg la d'accord naa ci yow ndax chaque jour yaa ngi may wax ci loolu pour ñu dem jëli soxna si lu ma bëgg la tamit ñoo toogoon waxtaane ko man ak yow te su ma sañoon tamit sama soxna fanaan si sama kër gis nga atelier baa ngi nii dama fi nekk samay booy sax dañuy dem di jëndi añ nga nekk lu ma neex te su ma sañoon loolu du am sama soxna day ñëw ci kër gi. mais loolu ma fi indi moo tax man na dem jëli ko xam naa li ngay dund mon frère xam naa la. d'accord naa ci loolu. xam naa yaa ngi dund difficilement. métti na trop. mais looy xaar. mais nag force ñu def ndànk. ndax affaire dafa gën a sérieux. lu ci xewat. umpale woon ni man teg naa la ci yoonu siraatal mustaxima li ci des nag yow yaa koy mottali dégg nga voilà. waaye dama seetlu leen ci kër gi. li ngay dunde ak nax yi mu yaayam dalaa wóolu jox la ko te lu metti lu nekk moom nga koy teg ci kër gi booy fóot moom ngay fóotloo booy togg moom ngay toggloo moom ngay yónni da moo waral loolu. Papito dangay xale rek yow umpale woon ni Nafi yéen a bokk benn baay ni ma la jure noonu laa ko jure Nafi jigéen la dafa ñaan yàlla am jëkkëram sëy damaa bëgg nag lépp loo xam ne jàng na ko ci kër gi buy dem mu yóbbaale ko
ndax na fi yaayam ba muy dem daf ma koo bàyyi kon lépp lu ma la war a defal rek war na ma ci na fi bul jàpp ni mukk nag lii ma koy def loo dara moo tax bëgg rek mu am jom ba bu sëyee fu mu dem nekk loolu kese moo tax ma koy def nii mais nag du leen mbaa xalaatoo ci lu ñaaw déedéet dama doon laaj rek. bu ci ma sa xalaat lu ñaaw ndax sama jigéen dem na fa waxtaan ak papam dama njort nag da nga jàpp ne papaam yëg na ko. waaw dama jàpp rek léegi nag su ma sañoon ba la ñoo jug di dem ma xool samay kilifa yi ñu dem ñu jiitu suñ ci waxtaanee ba pare après man ak yow suñ àndee mën koo jël indi yow loolu mooy sa xalaat. jàpp naa ni daal su am loolu amee moo ma gënal waaye nag su ma sañoon ñu taaxirlu tuuti mën na lijjanti problème bi ndax tamit suñ demee ñu am luñ mën a wax luñ mën a lay ndax foofu suñ demee lay rek lañ fa mën a def waaye mënuñu faa def leneen lu dul loolu. loolu wérante wuñ xam na ne erreur am na te erreur bi xam nga fi mu jóge kon lay mooy mën a am moo tax ma ne la gàcce boo ko séenee muy ñëw da nga koy gàttandu ndax bu yegsee mën naa metti loolu daal laa ci am si lu ma lay wax léegi nag je suis toujours disponible heure boo paree boo ma woowee téléphone ma jóg ñu rek comme noonu nga ko gisee nag fale alhamdulilah baax na doomu ndey bul wax dara am na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon waaw balay dara ana sama taaw ba pare ana mu alamina laay wax ah jàngi na lépp baax na nalaw ba yandoor na léegi noo ma gisee dama ni sëriñ bi moom yéex a xam rek laay jooy ci moom te nag waxuma la dara waaye lim ma wax lépp ni mi ngi ci man kon léegi nangul nga ma fii jànq jox naa la loxo kon liñ naan kuy soldat jugal maaj colonel baa ngi soog a ñëw waaw waxuma loolu léegi daal kon yow Papito impec ça va dara metteeku ko nelaw na bu baax sant yàlla kon baax na vraiment maa ngi lay jaajëfal waaye am nañ beneen dossier de su xewati ah xam nga ne mi ngi màgg macha allah te bu ci yàlla àndee daa war a am yëfi boppam ah loolu de dëgg la moom fii nga toog moom ba tey luñ ci wax kër gi waaw gën kër laa fi ma xam Lamine waxu ci dara Lamine ba léegi ne waxu la ci kër gi dara moonte de mu ngi ñeen teg ci condition yu baax ba léegi di ñu kab-kabee bëggul dara metti ñu feebaru Papito bi lu ne gaj na ko ci ku bëgg dara def dara maanaam moo yey kab-kabee leen xam nga keroog junjoon naa la waaw man moom du ma ñëw rek wax la lépp samaayeen nag laa bëgg muy naaj nga may diglu ci xel di xam li ma la wax te bàyyi bu may wax ak yow nga may xulleeku su ma demee mu dugg fii génn fee laaj ko kayitu kër gi ndax papay Papito daf fee am wàll moom mu am fi wàll nag ku ne jël wàllam waaw mais doom na yow sa xel mi day xalaat ndekete de man may nit duma dof daal xam nga lii moom umpoon na ma yow la ma la waxoon rek yow lépp lay nanguwoo xam dara may jóg ci joteel na sa xol sedd loolu maay ki koy lijjanti ba mu tegu sama loxo bi mooy dëgg bi de bu la ci dara metti mooy dëgg de dama doon nelaw léegi damaa commencé yeewu ba nga waree xippi yeewu xoole xam li xew ci réew mi dafa yàgg ndax xam nga ne fi mu jamono yi nekk ku amul kër amoo leen dëgg la sax te xam nga ne nag legetu kese naxuti bëy li tax muy def lii am na lu tax ndax keroog ñëw naa fi nga naan mi ngi ñuy kab-kabee mi ngi ñuy dox dund mi ngi ñuy na dund bi mu leen di jox ci lay wannaat moom kon xam nga ne mënut a dem jëndi resto dekk fa bàyyi leen looloo tax mu koy def waaye defu ko ci bànnee xam il est temps nag ndax Papito mu ngi jëm mag yeewu ca ba muy teel de te mës na maa dunj lu mel nii dafa jot nag ma jug ci sama doom dëgg
am na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko bis boobu léegi maa ngi nii di ko xaar fa la nekk. Junior yow nag dangaa yàkkamti jël sa temps léegi mu ñëw depuis loolu boobu léegi nii ak man ni ma fi yàggee. foo jëm. mais dew ma fenn mais xam nga ne yow déjà instant yii nii sama place bi jot moo amatul fenn. yow soo génnee. damaa sàcc sax ñëw. sérieux yow dimbali ma soo génnee bijou moo la yëkkati te même fii ñëw kay jël sa temps rek bul yàkkamti. bu baax na démb defal rek sànq bu léegi jëlas temps. xam nga sa jotaay ak yow daf may neex man mi bu baax. te yow sax man dama laa man yow man man daal yow jaaxal nga ma de. ci lan. man la moo tax yow nga woo ma fi man ak biis man loolu bokk na ci li ma gën a jaaxal. gis nga da ngay topp nit ba mu sës yow doo sama xarit doo sama doomu ndey biisu tamit sama xarit sama doomu ndey ngeen ñëw toog fii ñuy waxtaan daf may neex may def ay teraanga ok namu naa la de. maa raw nii rek di ñàkk solo rek booy. yaa ngi am solo biisu mi ngi lay toppatoo de gis nga lii nga poor. waaw tiit naa si yow. xam nga ne ku am ku mel ni biisu déjà. boo melul da nga war a mel da ngay jékki-jékki rek këf ko say loxo. dofoo de. non dafaalewu ma jegewu ma ko sax te biisu man sama bakkat ma laas teg. waxuma loolu de avant biisu di ñëw damaa bëgg saa ci wax la maa gis lu ma ñor lu ma jaral aussi. yow mi waaw. waaw du xaalis nga bëgg. yoo xam nga ni maay xaalis. waxal rek ñaar nga soxla waxal. bàyyi ma maay xaalis. danga may déglu. kon yow laay déglu waxal. kay damaa gis lu ma ñor lu ma bëgg a xam xanaa man kumpa damay rey sa place sa xarit bi fi nekk papi. gisoo ne di gis sa kanam à chaque fois daf may dundal. pareil que moi. ah bon loolu daf may neex. mais bon yow wuy ma yow ni ses parents. bon mën naa ne je vis pas avec mes parents mais sama maam lay dundal mën naa ne sama maam bu jigéen kooku mooy sama lépp jooyu ma papa jooyu ma yaay non plus lépp lu nekk si man kooku moo def si man tey nu ma mel c'est grâce à elle ba tax na sama vie dafa meilleure. Et toi et tes parents. mu laa bëgg mon frère. sa frère fàttali naa yéen ñaar ay doomu ndey ngeen mu laa bëgg nga xam ay qualité ci moom parce que moom dama koy gis tout le temps su ma fa jaaree moom kese laay gis mu isolé wu toog nekk tout le temps su ma tëddee nii damay xalaat ba xamul carrément parce que en général ñu fermé wu ñooñu noonu dañuy louche xaw ma ci ban catégorie la bokk xaw ma ci féeg yi la bokk wala ci kii loolu laa bëggoon nga leeral ma ko. mais yow Binta xàmmeetu ma la de. tey war ngaa toog fii yow man naan ma ay sa frère bi bëgg naa nga wax ma ci moom ay qualité yoo xam tey jii mooy loolu c'est-à-dire ba parce que yow la nga nar léegi yow. xam nga su ma xamoon du ma la laaj. non man feeg gi nga wax ak tamit naan ay di wax yu kenn xamul man sax man damaa comprendre. mais ba tey waxuma moom la ci laaj laa toll dama lay laaj. parce que xam nga du ma tëb dugg ci nit te xaw ma carrément lan mooy moom. yow lan nga bëgg ci moom. bëgg a xam carrément mooy kan ak ci lan la ne. après léegi ban intérêt. naa ko xam. nga jox ma contact am bàyyi ma gérer li ci des. man su ma jumul léegi man yow li nga jot a raconté nii quoi déjà instant yi nii da nga koo soxla te da ngaa bëgg yow déjà man ma wax la léegi moom mooy kan.
parce que sama xarit nga. si lu yàlla ma xamul ci kenn war nga ma kaa mën a xamal. osé wu ma pour ñëw di la laaj nii de dama laa war a laaj ñu séq wax ma ñàkk xam nga wax ma nga ñàkk xam ma wax la. xam nga tamit yow déjà papi sama lépp la bëgguma tey jii kenn di ñëw di ko dugal ci alkani wala di ko dugal loo xam ne après dafay jéem a traumatiser. à ce point damay d'accord ak yow. Bon, man, je vis avec ma mère parce que mon père il est décédé. Oh, toutes mes condoléances. Merci. Mais aussi, maa ngi ak sama mag bu jigéen mais nekk fi am naa mag bu jigéen mais nekk fi. Ah bon? Mais si ça ne te gêne pas, mën naa nekk man sa mag bu góor de même que sa papa. Ouais. Bon, boo ko atténé rek ma yan la ko mais ba dis yow. Mënul dis parce que lépp loo gis ça vient naturellement. Bah ouais. Bon, noonu la jox dafay naturel mais yow lan mooy sa couleur préférée? Mon couleur préféré, je peux dire bon, rouge. Ton plat préféré? Yaasa bu saf sap. Et toi? Ton couleur et ton plat préféré? Bon, mon plat préféré mafé. Oui. Mais nag sama couleur préférée damay bàyyi nga deviner. Je peux dire bon, ce couleur préféré. parce que su ma jëlee sama temps di enquête ci moom cela veut dire que ni am na ay intention yu baax ci moom parce que ñaar yi moo mën a nekk mooy soit dund na ak jigéen lu xamante ni ci bii ñemeetul jigéen soit mi ngi ci cave louche te man dama yow xam nga ma capable naa ñaar yëpp génne ko ci su fekkee dafa nekk ci yoon bu naka su dul noonu dama ko ciy jëlee su fekkee dafa mës a dund ak jigéen lu xamante ni ci bii dafa tax mu jël laay fam kale ko ci xale la dama ko siy jëlee aussi bu fekkee am na ay situation yu métti yu dund parce que àdduna moom koo gis am na loo xam ne mi ngi koy demaale kon tey waroo toog ba instant yi nga may juge naan ma xàmmee wala voilà. parce que wax jii ngay wax boo ko waxee day mel ni comme si que ni tey jii papi dafa doon koo xam ne maanaam nit ku ñàkk faaj la wala koo xam ne tey jii lu mu si yàppatoo ak jigéen dara rek moo tax ngay bëgg ko jouer loo xam tey jii mooy loolu. déglu non écoute bëgguma kuy interpréter samay wax di ko yóbbu feneen yow on se connaît mais nekkul li nga xamante ni si biir loolu ngay xalaat man papi yi xamante woon yaa ma ko gën a xam mais su ma dikkee ba toog wala pour waxtaan ak yow damaa xam ne dama ko xool gis ay qualité yu ma neex ci moom ma gis ko mu nekk góor gu am classe gu diin gu séqut ak kenn wax mais quand même nit ku toog waxoo mel ne ku ignoré loolu dafa baaxul ma bëgg dugg si moom pour xam vie am xam fu ma koy jaar loolu moo tax ma woo la parce que yaa ko wax du leen ay xarit ay doomu nday ngeen yaa ngi may dégg kon fi ngay interpréter wala sa xel fi mu lay jox du foofu man su ma la laajee numéro nekkul mën naa kaa laaj sama bopp mais xam nga xaw ma ko carrément tey moo tax ma laaj la ba xam ban genre la ndax calmé wu na peut-être mës na dund si jigéen lu metti wala au moins mu nekk ci kaayu louche wala mu nekkoon ci lu kenn xamul. xam nga yow moom sama lépp nga déjà. yàgg na. te bisu moom képp ko bëgg man dama lay bëgg. waaw loolu am na. mais naa la xamoon nag ñaari mbir papi doon na nit koo xam ne moom ni mu mel sax man damay naan sax est-ce que yàlla bind ko moom doomu ndax yoonam nekkul ci kenn lijjantiwul maanaam kii li muy def ak lu mu war a def moom xëy laa ko xamee wàcc na mi ngi seen kër bu nekkee seen kër ay fleur daal lay moom lay xaaritoon ay jug kenn xamul daal l'essentiel nag pour nga gaaw dugg ci moom nag du yomb. si lu tax ndax am na caractère goo xam ne tey jii ak dignité goo xam ne tey jii yàlla suñu borom doog koo may ndax nit ku nekk da nga war a am dignité. su nekkul rouge doon marron parce que à chaque fois dama lay seetlu que soo solul yére bu rouge wala dàll bu rouge dama koy gis sa kanam bu nekk rouge tamit gis naa ne am nga benn lu may gis sa cou bi
te loolu dafay refléter à chaque fois sama kanam. Bon, c'est vrai. Gën nga rouge mooy sama couleur préférée. Bon. Marron bi nag mën naa ni sama papa moo ma ko joxoon. Mère bi nee na papa moo ma ko joxoon ba may nekk xale. Te xaw ma ko. Alors saa su ma ko nommee rek ci laa koy xool. Ok, c'est cool. Ouais. C'est vrai. noonu la en tout cas bon life bi moom gisoo ne boo naturel rek doo sonn si àdduna mais loo xëcc lu nekk rek dafay ñëw tu vois. dëgg la. parce que àdduna bee demee noonu. life bi méttiwul de nit ñi ñoo ko bëgg a méttil rek franchement. parce que da nga toll jamono bu nga xamante ni bon. ku nekk sa bopp nga tal gis nga fi ñoo xamante ni léegi lenn rek moom mooy seen life tey suñ la gisee tey nga am dara kut ko kut dañ koy bëgg a am. La vie c'est une bataille de choix et chaque choix que tu fais a ses conséquences. C'est ça. Mais bon que Dieu nous protège rek yàlla baax na te li si kanam tamit bon. rawati bët. waaw waaye. boobu léegi maa ngi toog di patient di xaar bis moom xam naa moom du ñëw xaw ma nag man damaa yaakaar ne moom wax ji moo tax man nga ko fi. non sa place mënu la faa fekk parce que waxtaan bi xaju fi ak clients yi va et vient loolu moo tax ma dóor la marto yooyu ba indi la fi mais xam nga ni bisu ñëwul. kon bisu ñëwul. ah fu muy jaar waxtaan bi tête à tête man ak yow la bisu ñëwul bul découragé nag de. Binta man maa ngi dem. ah doo toog tooguma. xaar ma gunge la. xaaruma. ay sama góor doo xaar. ñu tëj ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko